alhamdulillahi rabbil alamin mbokki réewum Sénégal maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara di jégalu nag waaye di indi ay jàngat ak i laabire ci wax ji ma tàmbali ci njëlbeen nag ma di leen wax ne yàlla dogal na man duma kuy politique duma kuy wax ci politique bañ naa ko ba duma débat ci politique waaye nag réew mi ma nekk dëkki ko muy réewum Sénégal ci bépp jamono dinaa ci di am xalaat la siyama rawatina jamono ji ñu toll xam ngeen ne réew mi am nag jaxasoo lool wax dëgg yàlla am nag jaxasoo lool jàngat bi ma ci am nag te fas yéene koo leeral ñëwuma kenn nga dégg ne lii laa ci jublu wala nangam kenn ku ci ne la ko cee jariñ mën na koo jël waaye lu mën a xew mooy muy mag ma am téeméeri at ak xale ba am benn at ak ki am juróom fukki at ñëpp xam nañ ne réew mi jaxasoo na fi mu ne nii réew mi jaxasoo na tolluwaay bi mu àgg mu toll it niiwaana ca la ko jiitu lool ñu di ko dégg ci Sénégal man nag am na yu ma jot ne moo ko waral maa ngi ciy teg sama bët am réew it nag ma xamal wala ma leeral wax donte na xëy na xam na ko muy président bi ne yàlla koy jox ku ko soob moo koy xañ ku ko soob am réew it képp ku ko bëgg a yor te yorin wa neex lool yor ko ci dëgg ndax alali yàlla am réew ku ko yor bu ko yoree leneen lu dul dëgg yàlla da lay wan boppam am réew it deesu ko yoree doole ndax doole anal xuwata lillahi jamian yàlla rek am doole ca dooleem nag ca lay compus lëf jox président réew mu ne boo gisee ñu naan président wala dooley nguur ku dul yàlla amu ko man dama koy wax lu bari ku dul yàlla amu ko doole ji mu am ndax am na lépp pexe ci faagaagal am na lépp pexe ci saxal ci coobare yàlla kon réew moo dem président ba ëpp doole ndax ak bëggam moo gën a mën a sotti bëggu kum doon ci réew ma waaye loolu nag moom tax mu yaakaar ne yàlla la allahu waahidun yàlla kenn la kenn du jël palaasam kenn du ko wuutu kon nag jëfi yàlla bu kenn yaakaar ne man ko caa fekk lu ma neex rek mu ne waaw lu ma neex rek maanaam kun rek fayekun déedéet loolu yàlla rek ko jagoo kon nag boo yërëm réew ak lu mën a xew del bàyyi xel ne am na ci loolu moomeelu yàlla la li ma gis ci réew mi nag li tax ma jaare foofu mooy damaa gis ne président bi wax dëgg yàlla diirub bi mu toog ak léegi yaakaar naa ñu baree bari wala jub wala ñëpp dëppoo nañ ci ne bu dee liggéey moom def na ko ay taleeg ay forage ak ay hôpital ak yu baree bari yoo xam ne mënees na koo lim yoo xam ne def na ko defi ko ci sant ndax daa bokk ci li ëpp ci li tax ñuy jox nit am réew waaye nag am na ci benn côté yi nag ñu baree bari wala jëpp wala ñëpp sikk nañ ko ci muy programme yàlla bi mu bëgg a yor ku ma neex daal yaay jàll ku ma neex ku ma neexut doo jàll ku ma neex nga ne ci jàmm ku ma neexut doo ne ci jàmm loolu nag foofu la yëf yi yàqu nag loolu la moom laa ne mooy moomeelu yàlla xam ngeen ne réew mi kat lii may wax nag ki bëgg Macky Sall ki ko bañ ki bëgg Ousmane Sonko ki ko bañ ñëpp mën nañ koo seere waaye nag am na ñoo xam ne bu ñu faree dootuñ seetlu waaye déglu leen li may wax bu baax a baax ba ngeen xam ne man jàngat képp laay def xam ngeen ne am na ku ñu daan wax Abdoul Karim Wade miñ ko fi tuumaal baatu wolof laay xaw ma ay tuumaal am de xaw ma ne tuumaal xaw ma dëgg la waaye bañ ko fi waxee lañ ko faxal tëj ko ca kaso ba élection yi ba mu ñëwee dañ na ko yow mënoo bokk axiran
mu demee noonu finalement bokkut. Khalifa Sall kadalik dañ ko fi waxee lañ ko fi waxal tëj ko ba élection yi ñëwee dañ ko ne doo bokkut. Ousmane Sonko mi moom it yoon woowa lañ jaaroon ak moom waaye wolof day wax ne ku la njëkk a reer wala law reerin. Ousmane Sonko gis na Karim Wade nañ ko def gis Khalifa Sall nañ ko def moo xam ne ñii kat seen melokaan bokk na ci la tax loolu réussir mu daal di taxaw bañ waaye bañ gi nag nañ xam ne yàllaa ngi arbitré yàlla mi nga xam ne lu ko soob mu def. dana ne Macky Sall mbaa yaakaaru ne la ma la jàppandalal ca ñaar ñee danaa la ko jàppandalal ci kii mbaa yaakaaru ne sa bëgg léppay sotti déedéet. kon nañ xam ne ci coobare yàlla léppi amee. kii nag mbiram li ci doy waar mooy daa bëri ay seetlu yoo xam ne wax dëgg yàlla loo neutre da ngay dem ba ci biir nga ne nag waaw lii moom mbaa nag du ak singli mbaa dara jekk-jekk nañ ne Adji Sarr Sonko coow yene kur moo def defut moo fa dem moom confirmé ne moo fa dem wax dëgg yàlla waaye lañ wax weddi na ko. te bis bu set ngay dégg ay wax yoo xam ne yu soof ñii naan complot ñii naan wax naag man ci ñoo xam ne ñoo séq mbir mi nga dem bam yàgg nga ne mbaa yëf yi kon nag du dara waaye li ci gën a doy waar mooy dem nañ ba lu mat fukki nit ak ñeent faatu ci te nag dañoo xëy rek déggaat benn baat rek jël dossier yëpp teg ne jubli ci baat boobu muy Mame Mbaye Niang nga xam ne kon day mel ne Adji Sarr ja dañ caa nekkoon di jafandu ba mu yàgg ñu gis lu ñu yaakaar ne moo gën a wuur bàyyi dossier bi te man yaakaar naa bu fekkonte ne comme dañ koy waxee na la amee ak lu mën a xew dañ koy booleeg bii mbaa ñu yëkkati ko waaye boo déggee tuddatuñ ko waxatuñ ca léegi ñu ngi ci Mame Mbaye Niang fii nag man wallahu taala aalam wax dëgg yàlla du ma ne kii def la kii defut waaye li ci am mooy day nuru ak singali ndax maanaam la ma doon wax ca dossier bële naan dossier boo xam ne day daa am ak nguur jël ko en main yaakaar naa xanaa ci taarix tey lañ ko fa sa dégg jël ko seen loxol bopp waaye dossier boo xam ne bii nga xam ne buy am maanaam policiers yi ñoo lay fekk sa kër jël la wala ñu ñëw baare la wala nangam nga xam ne sa guy ji coow yi ci am yépp man defe naa ne li ko waral mooy yaakaar ak xam guñ xam ne dañoo aw ca tànki la daloon Karim Wade ak Khalifa Sall am na ci loo xam nag ñuy wax mbéjum kanam borom a koy fajal boppam jortu naa ne moo tax Ousmane Sonko kitaaru te xam ne bu xoolee rek mën nañ koo def nañ defoon ñee lenn daal laa ci am lu ma metti muy réewum Sénégal xam nañ ni fu mu masaana lëj baatub kilifa yaa ko daan lijjanti mu daan yomb lool fu mu masaana lëj rek baatub kilifa yaa ko daan lijjanti miin nañ ci sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla yokki leeram te taas ci barkeem bu masaana wax rek mbir mi danaan tekk ndax fit lay waxee ak dëgg jiital yàlla danaan wax bu yàgg mu ne allah mel ne lu daanu ay waay baat yooyu ak ñu ko nam mu baat yooyu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kooku jàkkaarloo naag président wax ko baat boo xam ne booba ba fii mu ne kenn ñemeetu ko te dëgg rek boo nekkee ci dëgg da ngay amu fit waaw jàkkaarloo naag président wax ko baat boo xam ne ba fii may wax ak yow keneen ñemewu ko pourtant yi sëñ bi loolu ba tey mën naa ne ndax it nag wax dëgg président bi taxut président bi man ci yow dara wala mu fas yéene ko jéem ci yow nit rek la te doxin wii réew mi di dox mën naa dañ léegi waaw ndax buñ nee ñi war a wax man damay wax ne ku war a wax amut yonent bi man raa minkum munkaran la wax kon kenn génnu ca ku am baat te war a jàllale ñu war laa dégg nga yaakaar ne la nga war a la ngay wax dana am njariñ war ngaa wax waaye nag ci aada daa am ñun jàppe ñu war a wax kon wër te yeex ndax lii man yaakaar naa mën naa Sénégal mën naa nekk jàmm léegi Macky Sall mas naa wax baat boo xam ne bu am solo la waaye nag xëy na nañ ko taawile
moo tax mu bëgg caa dellu gannaaw ba mu ne am na dossier yoo xam ne boo ko laalee mu yëngal réew mi dossiers yooyu dama ci loolu dëgg la loolu ñu ngi koy wax naan ko ay xëy na ay ñi ko jegeel ak yi waaye day dëgg goo xam ne wax gi mu ko wax xëy na da ci am loo xam ne dañ naan waree su ko wax ca kaw waaye lu wér lu dëggu la wax ndax li ci misaal rek mooy am na kilifa yoo xam ne fii boo leen woowoon dik bala ñoo àgg bu soobee yàlla ci néew la ñuy jaar doog wuy ji kon kay dossiers yu taalum réew la loola boo ko gisee nag ci politiciens yi kenn koo xam ne xëy na egg na foofa ci réew mi da nga ko war a boole ca dossiers yooyu xam ne ci la bokk maanaam li baaxoon rek moom mu ne Ousmane Sonko élection yi di ñëw dana maanaam bañ ko jéem a gàllankoor ci candidat wala dara xool mboolem luy nuru ay dossiers yoo xam ne ay kii la ñu négocier ko suuf ndax moom président bi kat lu ko neex ma am de dem som ne yàlla ci wàllu googu ndax doole jooju moom am réew may na ko ak constitution bi lu ko neex ci wàllu googu may na ko kon nag waruñu woon a bàyyi ba muy agsi fii daal ay xeex ak i xaañanteeki taalak ak doomu adama yi jàpp di tëj wax dëgg yàlla mu bëri lool te teguwut fenn nit ñi jàpp ku weexu donc rek wala koo xam ne ndeysaan amuy bokk ñu ne la ràpp ne la rat loolu moom wax dëgg yàlla lu ñaaw la cim réew ndax day yokki noonu kon daal li ma gis mooy fii réew mi toll président Macky Sall bu la neexee lépp jeex Ousmane Sonko na doon candidat 2024 bu ko defee coow li jeex ñu jublu ci leneen ndax am réew kat boo ko yoree di góorgóorlu ginnaaw yaa ngi liggéey boobu bu la ko dara xajamalal boo fi jugee jàmm am nga way woo xam ne nii dootu fay way woow nag am na nu muy demee nga yàq ko bala ngaa dem kon man gis naa ne réew mi fii mu toll ak coow yëg yi bu la neexee mu dakk jéem cee dox te bañ a déglu kenn ku naan la kii daa dëgër bopp ak kii daa lii daa laa ndax ñi koy wax ñëpp kenn ku ci ne sab saal ngay toog di ko wax wala kenn ku ne ci plateau télévision nga di ko wax boo noppee demaat toog yow sa kër coow la népp nekk ci président ba ndax lu am rek président ba la ñuy wax te ñay wax di wax ak def yëf seen bopp de loo nga leen concerné kon daal ñu ngi lay ñaanaat yow mi nga xam ne yaa yor réew mi di ñaan yàlla sàmm la aar la waaye di ñaanit doxinu réew mi fii mu toll nii am nga ci pexe ginnaaw kenn waxut ak yow ca kaw yow nga jéem a def effort boo xam ne daañu ne président bi kat ay la yéwén kenn amul loo koy wax dëgg yàlla waaye lii moom gënut ndax Ousmane Sonko nii ñu koy def ak i gaayam ñaaw na lool jàpp entourage am bépp tëj moom it mu nekk ci jafe-jafe yoo xam ne nii waa nañu gis opposant nekk ca yi moom wax dëgg yàlla day dolli soppe bu fekkee am nay soppe da koy dolli ba amoon ñu ko bañ sax mën nañoo dem ba bëgg ko ci loolu ndax sénégalais daa bañ ku ñu niiwal doole te fi nag mujj na xoromu loolu wax dëgg yàlla lii nag moom ak jàngat la gu ma def ndax damaa ne ci réew mi dëkk fi bis bu set actualité yi di ma romb ma di ko xam moo tax ma xam ci lii waaye politique du sama mbir politique nu ma awma ci soxla awma ci itte débat ko sax du ma ci def du ma ko def ndax taluma ko damaa tal leneen waxtaan ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ma gënal di waxtaan ci politique foofu moo tax moom laa ko wotte waaye nag tolluwaayu réew mi dam naa ci xalaat alhamdulillahi rabbil alamin